mu ngay dem ak ginaar ga waaye Ibou Afia ko topp ak maaraam mu koy sotti gàllaaj Ibou Afia mu ngi noonu di sotte ko biteel bu mag bu 10 litres waaye ki nga xam ne mooy Baba Jaxal mu ngi yor benn ginaar Modou Ndiaye ginaar gi buñ ma ko mayee dama ciy réer ba suur sol dàll yi dem seeti Wally Balago Seck xanaa maa la bëgg Ndiaye acca mu ngi noonu dal di invité Bas sama mon cœur Bas borom Wassare laay génnal ma wax leen ko mbokk internet o Ndereb Info Bas laa bëgg dinaa dàq Idi nag bés bu ma sëy see dàq Idi loolu la yàlla dogal maay séeri Bas maay séeri acca jantal Mara ngi noon di ñaanal Ibou Baba bootati na benn saak kii de day def cours lay def cours day jàngi wala muy tëgg ndënd la wala lan yor na benn ndënd di tëgg Baba Jaxal la ngay jaayu nee na leen jóg leen laa ilaaha illallah sëriñ ba ñaanal na ko ku ne tibb na aca Baba Jaxal la ngi noonu Baba Jaxal la ngi noonu Ibou Afia nee na leen duma tiit waaye cey laa ilaaha illallah gonek Medina gaa ngi noonu mu ngi wax ak ménagère am Père Sawru Fall waaye Baba Jaxal la ngi noonu Baba Jaxal la ngi noonu Baba Jaxal ak saag bi ak ndënd bi mu yor Baba Jaxal génnaat na arbitre baa ngi lamb Ibou Afia acca Ibou Afia delluwaat na fa mu jóge woon Baba Jaxal ba tey mu ngi sotte koo pareegul Baba Jaxal ba léegi mu ngi sotte koo pareegul waaye Ibou Afia pare na ndeysaan Medina kenn noyeetul ma ne ko Medina kenn noyeetul lan moo xew teg na benn biteel moom mi nga xamante ne nii mooy wëndëng wi teg na benn biteel lan moo xew fee xale yaa ngi sànni am na lu xew fee lee lan la xale yaa ngi sànni dese na benn biteel ak benn inde jël na benn inde ak benn biteel ma ne ko jël na benn biteel ak benn inde ndeysaan acca mu ngi noonu day teg inde bi taxaw ci sotte ko kee mu ngi yor benn satala ak benn njaq Ibou ngay sotte ko ñu ngi koy sotti waaye Baba tamit am na benn njaq bu mu yor benn leket door na ko mu toj acca mu ngi noonu mu ngay dëgg ca tànkee lay door Ibou Afia moom mu ngi daw di wër géew bi Baba Jaxal mu ngi noonu Ibou Afia ngi noonu dese na benn satala moom tamit moom Ibou Afia mais bébé Baba Jaxal yor na benn satala moom tamit ku ci ne yaa ngeek ak satala nag ñaara ci am jàpp rek wala tuur ndox am na ku ñuy yóbbu buum yi am na ku ñuy yóbbu lan la def wala lan moo xew ay waay yërmande les frères yërmande seeni rakk lañu satala gi ak benn buy mu ngay toj buy bi wala mu ngay door buy bi ca tànkee door na ko ñetti yoon lii la ñuy wax cafur mbay mooy ñi nga xam ne ñooy topp mbër yi ndeysaan Ibou Afia ngi noonu ba léegi sa waay am na lu muy suul xaw ma lu muy gas mu ngi noonu ci biir géew bi moom mi ànd ak Ibou Afia Baba Jaxal la ngi yor benn siwo ak benn bitel di ko sotte ko moom tamit nee naa leen
yàlla sunu borom lamb dafa doy waar lamb yàqu na ñu wax ko ak ñu bañ koo wax lamb doy na waar ma ne ko lamb doy na waar nañu xoolaat liggéey bi lamb dafa metti nga dem jëli say sëriñ def sa lépp war koo sotti sa mbër ñu naan la du ci dal après loolu lan lay jur mooy indi violence ci lamb ji rek waaye nag yàlla noppi na acco mu ngi noonu bi yor benn bitéelu diilit di ko ci sotti ngeer nag ku ne xam na la muy faj ma ne ko ngeer nag ku ne xam na la muy faj mu ngay toj ay ndox ñu teg ko ci benn layu mu di ko dëgg mu ngay soox tànk ba di direekoog benn bitéel ak ngeer ga mu teg ca bopp ba Baba ngay direeku Jaxal la ngay direeku Baba ngay direeku ndeysaan bu diri woon tànk ba Gris Bordeaux la ilaha illallah il de trois mbay Modou Ndiaye Colobane maa ngi lay bëggee bu baax a baax borom dàll yu baax yi Abdou Diak Sandaga acca mu ngi noonu Alaaji Baara borom commissariat central Baba pareegul ba léegi pareegul Baba Jaxal ba léegi pareegul Cissé mu ngay dem ci Baba Jaxal la grand ménager nee na ko demal nga bëre ji wax naa leen ko yor na benn morceau bu ñu takk benn téere mu ngay sotte ko benn mbuus sotte ko na ko Baba ngi noonu di dem fekk na xool nañ adversaire am ba pare Baba sànni na ko Baba Jaxal la ngi noonu Baba Jaxal la ngi noonu wëndëng waa ngi noonu Baba Jaxal Baba Jaxal la ngi noonu ma ne ko Baba Jaxal la ngi noonu Ibou Afia moom pare na ma ne ko Ibou Afia nag moom pare na Baba Jaxal la ngi noonu Baba Jaxal la ngi noonu acco mu ngi noonu Baba Jaxal pare na arbitre bi woo na leen woo na ko moom mu ngi yor benn sengoor di ko won mbërëm mu ngi koy takk ca ndigg la ca kaw la koy gaw roof na ko dal di jàppaat benn bi di ko farsal mu ngi noonu coach bi dugg na ci géew bi am na lu mu koy jox Ibou jël na ko coach bi génnaat na nee naa la man bala may Ibou Afia pare na ndeysaan am na lu mu sànni moom Baba Jaxal arbitre bi nee na ko for ko am na lu mu sànni ñu ngi toj gàllaaj ñu ngi toj galaas nee na ko baax na takk ñu xool acca mu ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu arbitre baa ngi wax ak ki nga xamante ne nii moo koy toogal 16 Serigne Diouf wax na ak moom ba pare Baba Jaxal sukk na benn bëtu moom ci suuf Ibou Afia ngi taxaw di ko déglu diggante Ibou Afia ak Baba Jaxal le 13 janvier 2024 ci arène nationale ndeysaan combat yaram aar Baba Jaxal moo leen won ginnaaw Ibou Afia ngeen jàkkaar lool Baba Jaxal ba léegi pareegul mu ngi def fi débat débam waaye nee naa la suba ci heure bi ñu xam fi muy féete PDC moo woote Baye Bousso Bali Moustapha Kanji diggante Lagros ak Fissé Ballo waaye diggante ñaq jariñu jaatu Yoff waaye nee naa leen benn drapeau neexuma lu dul drapeau Assane Fall ndaw loo xamante ne nii daa gëm boppam la di liggéey doomu Parcelles Assainies ji Assane Fall Global Tex élément Serigne Fallou Mbacké bi nee naa la man li may gën a neex ci Assane Fall da ngay dugg Global Tex mu xeli café Touba jox la ndox mu sedd dagg ti si may la ne la loo bëgg kooku mooy Assane Fall élément Serigne Fallou Mbacké bi borom Parcelles Assainies unité 12 nee naa la ku bëgg ti si bu baax dawal unité 12 nga xool ki nga xam ne mooy Global Tex muy Assane Fall
Fall mais nee naa la bu dee dàll rek demal Colobane nga xool ki nga xam ne mooy Modou Ndiaye mu solal la dàll yu rafet nga ñëw rek toog mais bu dee montre fa la verre demal ma Sandaga ci Abdou Diag et frère ndeysaan nee naa la luy montre bu baax Abdou Diaga ma ci doy luy verre yu baax Abdou Diaga ma ci doy àdduna gépp kenn gëmmentootul ndax Diag et frère acca mu ngi noonu nee naa la wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay tey mu lamb waaye nee naa leen beneen combat bu bees bu neex ku ko taxawal Kandji muy ki nga xamante ne nii mooy Double Moteur ak ki nga xamante ne nii mooy xale bi nga xam ne bu jógee Yoff jóg moot ja doomu Yoff ji PCD moo ko taxawal Kandji l'homme de social nee naa la ba mu duggee kenn képpiwu ko waaye bi mu delsee dañ koo namoon nee naa leen suba ngeen gis lu ngeen mësul gis wala loolu leen namoon combat baa ngi noonu arbitre laaj naay siisam nee nañu ko pare nañ acca wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam acca grand combat baa ngi noonu Baba Jaxal moo ñu won ginnaaw Ibou Afia lañ jàkkaar lool Baba Jaxal la ngay ñaan Ibou Afia ngay tàllali loxoom di yaasa Baba Jaxal arrière na di daxar ay tànkam samp na jaaga yi mbay Jaxal Ibou Afia Baba Jaxal Ibou Afia moo fi mujj journée bi nga xamante ne nii waa jàmbaar ñoo ko tëggoon mu daan fi nga xam ne mooy ardo acca bu ñu laalantee rek lamb ji jeex Ibou Afia Baba Jaxal Ibou Afia lañ jàkkaar lool Baba Jaxal moo ñu won ginnaaw Ibou Afia Baba Jaxal ñu ngi doxe wet ñoom ñaar Ibou Afia Baba Jaxal ñu ngi doxe wet acca mu ngi noonu Baba Jaxal moo ñu won ginnaaw Ibou Afia lañ jàkkaar lool journée Yaram Art Events le 13 fii ci arène nationale arbitre bi nee na leen bëre leen grand combat baa ngi noonu Yaram Art Events acca mu ngi noonu Ibou Afia Baba Jaxal dagg na Leewtoo bi Ibou Afia ngi noonu acca mu ngi noonu la ngeen doon wax di ko waxante di ko xaaxante jeex na tey Ibou Afia Baba Jaxal moo ñu won ginnaaw Ibou Afia lañ jàkkaar lool waykat yey way tëggkat yey tëgg ñun waxkat yi ñooy wax waaye nee naa leen tey le 3 dina mel ni mbàccum gerte kan moo woote xale bi nga xam ne bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ñi ndab muy Diouf production nee naa la bu duggee ci làmb nga xam ne xale la waaye boo ko séenee muy dem nga xam ne ase na mu toll waaye xel ma kalkin la koy doxee muy Mor Diouf arbitre atte na làmb ji nee naa leen le 3 dina mel ni rangu ndox ñàkk ci arène nationale journée Diouf production la xanaa du Serigne Faye maa wax ci Mor acca mbokk yi arbitre suuf la waat na génn seen diggante waaye nee naa leen Modou Baye Fall Momo production sama papa mu ngi ñëw le 28 ci arène nationale nee naa leen fi mu toll dañoo mandi lamb wallaay ndeysaan laa ilaaha illallah waaye bu leen fàtte ne damay dem Poroxaan sama turandoo laay bëgg a bégali ca Poroxaan ja man jaara bu so yaayi Xaadim élément Serigne Saliou Mbacke bu mag bi doomu Moustapha Kandji Dieye wax ak yéen de séeréer bi ngeen di am ci Dakar waa Sivi ak Ndrep Info acca mu ngi noonu xale yaa ngi béere wala xale yaa ngi Leewtoo ba léegi Baba Jaxal la ngay wàcc di dox waaye Ibou Afia fel na loxo ba cey diggante Ibou Afia ak Baba Jaxal ku ne raay nga suuf mais su arène nationale lu mu metti fi ngeen koy bàyyi nee naa la lu mu metti fi ngeen koy bàyyi bu ngeen bëree tey suba ñeneen dañuy bëre rek kon bëre leen acca ñu ngay damantay loxo mais Baba Jaxal la ngi liir combat bi Ibou Afia ngi liir combat bi Baba ngi dox ci kaw ki nga xam ne mooy Ibou Afia nee naa la lamb ji benn cong la ku congee rek mu jeex bu jàppante rek lamb ji day jeex séeréer bi ngeen di waxal de bawol bu mag bi maa ngi nii toog barki ñoom yónnent bi acca Baba Jaxal Ibou Afia ku ne tibb nga suuf nee naa la lu ngeen tibb di ngeen ko fi bàyyi Baba Jaxal la ngi dox ci kaw Ibou
Ibou Afia ngi arrière rek Baba Diakhal a ngi dox ci kaw Ibou Afia muy arrière Baba Diakhal Ibou Afia ndeysaan Ibou Afia yaa ngi ca saaku ya Baba Diakhal la ko topp ba ca saaku ya Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia Ibou door na Baba Diakhal dooraat na songo nañ mu ngi koy door Ibou Afia Baba Diakhal mbaar na ko jàppante nañ ñoom ñaar Ibou Afia Baba Diakhal raf na ko lan mooy xew la ilaha illallah bañ na ko Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia ngi koy manipuler Baba Diakhal bañ na Ibou Afia Baba Diakhal mu ngi koy door mu nga tee mu ngay door Ibou Afia Baba Diakhal daa bëgg jàpp mu ngay door Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia Baba Diakhal ginnaaw bi Ibou Afia rëppee jogaat ñu ngoy bëre Baba Diakhal ràccu na Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia ngay door jàppaat na Baba Diakhal li mu jàpp baaxul Ibou Afia ngay door Baba Diakhal Ibou Afia ñu ngay doorante door kal na ko waa Ibou Afia daan na ko lan moo xew Ibou Afia daan na Baba Diakhal Ibou Afia daan na Baba Diakhal Ibou Afia daan na Baba Diakhal la ilaha illallah Ibou Afia daan na Baba Diakhal waxoon naa leen bet jong la bu ko jàppee mu jeex waxoon naa leen lamb jaa ngi nii newoon naa la mbër da ngay xool di Modou Lo faar waroon naa am mais lamb day mel ni Modou Lo la ilaha illallah lan laa leen waxoon la ilaha illallah Baba Diakhal Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia Baba Diakhal Ibou Afia Ibou Afia ngi noonu Ibou Afia ngi noonu Ibou Afia ngi noonu Ibou Afia ngi noonu oho Ibou Afia ngi noonu Ibou Afia ngi noonu Ibou Afia ngi noonu bëre na bëre bi daan na daan bi mu ngay jooy Ibou bul jooy Ibou bul jooy Ibou bul jooy Baba Diakhal la ngi noonu Ibou Afia ngi noonu ngeen doon ko am ci Dakarwass TV ak Ndrep Info acca Ibou Afia ngi noonu mais Baba Diakhal la ngi noonu moom tamit nee na du génn géew bi Ibou Afia ngi toog ñu dem jëli Ibou Afia moom lamb ji Baba Diakhal la ngi noonu di jooy nee na du génn lan moo tax Baba Diakhal nangu la génn Baba Diakhal la ngi noonu ñu koy génne ku ko laal daanu jooy ndeysaan Baba Diakhal la ngi noonu ba tey xale yaa ngi noonu ànd ak Baba Diakhal muy jooy Baba Diakhal la ngi noonu sëriñ baa ngi koy génne Baba Diakhal la ngi noonu cey Baba Diakhal la ngi noonu lamb la woon Baba cey Baba Diakhal Baba Diakhal la ngi noonu acca jërë ngeen jëf mbokku internet yi sufur Ndrep Info ak Dakarwass TV ñu ngi woon tey arène nationale journée Yaram Art production tey mu nekkoon journée boo xam ne journée bu spécial la woon doxoon ci diggante Ibou Afia ak Baba Diakhal wëndëng wi yàlla nag mooy dugal ñaari ndam dañuy dugal ñaar mais benn mooy génn tey yàlla may na ki nga xam ne mooy Ibou Afia ndam sekk ndaanaan daan na fi ki nga xam ne mooy Boy Plateau Diop 2-1 Diop 1 moom la ñu fi daan moom tamit muy spécial boo xamante ne nii moom tamit moo fi doxoon lii rek lañ leen indiloon ci làmb nee nañu leen suba
Moustapha Kandji Baye bu Sobali moo woote diggante Lac Rose ak Fils de Balla diggante ki nga xamante ne ni mooy ñaq jëriñu ak Caatu Yoof muy combat boo xamante ne nii àdduna gépp moom la ñuy xaar mbokk yi tey lii la arène nationale nii la saa yoo yeewoo lamb di la won boppam saa yoo yeewoo di dund mbégte saa yoo yeewoo di am naqar mbër bu bañ a bëree chaque jour dañ la naan bul takk sa ngemb mais nag Ibou Afia dafa nekk ci yoon Baba Jaxal dafa nekk ci yoon na defaruwaat ñëw daa bokk ci làmb Ibou Afia nag daanu na fi kon tey bu ñëwee daan làmb la moom tamit daanu na daanuwaat na defaruwaat làmb moo mel noonu c'est parce que dama naan damay faral di wax ne kenn moomu ko saafaraas mbooloo lees lu la ci dal rek raayal sant ko yàlla aca jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon tey journée Yaram Art Production jox leen rendez-vous suba ci journée Kandji Production Baye bu Sobali séeréer bi ngeen di am ne élément Serigne Saliou Mbacké bi yaayi Xaadim aca bu baaxee rek ñu dem Mamour bu baaxee ñu dem kon yow filmé wo